asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata fukki fan ak juróom-benn ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom-benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci talaata ji rafetul ñaanu bis bi yow sunu boroom nun de gëm nanu la yàlla na nga nu jéggal te yërëm nu yow yaay ngeen jaaj yërëme rabbana amanna faxfir lana warxamna wa anta xayru raximin rabbana amanna faxfir lana warxamna wa anta xayru raximin xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na ku dul sant nit ñi doo sant yàlla xadiis bi abu daawud nettali na ko an abi hurayra radiallahu anhu qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam laa yashkuru llaha man laa yashkuru nnaas rawaahu abu daawud waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h35 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom tisbaar 13h41 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn takkusaan 16h41 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h50 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin